assalamualaikum kay ni dalen dalen jamu ñu door xibaari way la ta lool abonné len aimé partager trame foot info lo may wax ngeen di jappalé ñu ci manam yeen yi nga xamné yeen nga ci TikTok bi di ma suivre may ñaan ngeen dal di dem ci YouTube bi bu ko défé ngeen abonné yok ñu doolé lool rek ngeen ñu mëna dimbalé ñu dal di door xibaari ak stade yeen kay bi nga xam dafa indi joxata bu jëk manam gaynde Sénégal yi dal di wax nak gaynde yi lepp lo xam dal car OS bobu ñu jëblu ñanga fay dal di sédalé ñi ci yaakar nak bëpp moolam gaynde Sénégal yi ndax bo xolé ci gardien ya am nañ fa Edouard Mendy Pape ci ak ki di Landik Barsi bo xolé ci kursi am nañ fa Alain Cissé ak ki di Papa Thiaw bo démé ci ñi nga xam moy xalé yi gëna xarañ ci nga xamanté dañuy xalaat dal abunu génné mëna tukkal jamono am nañ fa ki nga xam modi Amara Diouf ak Lamine Camara ak yenen gona yu xarañ xarañ ko dal sax nañ ci sap bo xolé ci nomination Ballon d'Or bi am nañ fa ki di Sadio Mané ak Pape Matar Sarr kon ñun amuñu lén lu ñuy ragal fofu ci kaba bo bé kon dal manéss nañ ni manéss nañu japp ben ndax bu bi recciet manono japp bi li nga xam modi Ballon d'Or ak Sadio Mané nak ki ñuko mëna xañ modi Victor Osimhen bi nga xam ma ngay wona jaloré rawat na session bi mu génn ak fofu ñëwa Napoli wona na jaloré yu am am solo def fa session bu baax dawal beti ko def ko ak ñi nga xam ñoo di wa dekkam di wa Nigeria kon dal loolu lepp mëna na japp ni ki ñuko mëna xañ moy lool bu dé ci gardien ki ñuko mëna xañ modi Yassine Bourno bi nga xam né and ak Maroc def manam li nga xam modi Coupe de Monde bu baaxa baax wol beti ko diko def fofé def ko saison bu baax fofé ci Sevilla kon dal ki nga xam modi Yassine Bourno mo ñu mëna xañ loolu kon dal mo mënes né wëy di am yaakar di jëm ci loolé nga xam modi Ballon d'Or bobu lay waye client ma fa tamit mi nga ci journal bi mom nak dañi dal di laaj mom ndax ci bëgg na jël Ballon d'Or ak kañ lako wara mëna jël ndax mom parfumé bo xolé nekatul xalé mi ngi ci 24 ans ñaar fukki at ak ñent am nako mom mi nga xamanté ci modi ak Kylian Mbappé bobu légui mënul fex bu jël Ballon d'Or ndax fofé mu nekk di Paris Saint-Germain fa la koy jëlé am day dal di toxal jëmam do ko mëna jël loolu lepp dal am mi ngi ci journal bi waye nak ñi nga xam ñoo di wa Bayern Munich dem rek da doon dal di football li nga xam moy Carabao Cup waye nak benn équipe bo xam dal mo nekk ci 3ème division mo dal di ñew waccé leen manam mo ñew dal di éliminer kon bokkatuñ ci momelé po ñagay dal di dëngmal yeneen po yu bokkul bi ak milé po ñu dal di dal ci record yeena kay record yeena kay dal di indi ci xatam bu jëk ki di Pape Matar Sarr ak Sadio Mané dal di wax nak ñom bokk non ci li nga xam modi nominé yi manam Ballon d'Or bi nga xam ni dal war nañ ko dal di sédalé mom mi ngi di Pape Matar Sarr ak ki di Sadio Mané bokk non ci ñi nga yaakar dal war nañ ko mëna jongati waye nak mom mi di Sadio Mané mom bo xolé manam asbal bi moko daldi mujjé won kon dal fini ni mom limu japp moy dina daldi joxewat li nga xamni modi lengay yi tay ci ndax bo xolé dal mom Moussa Diamané session bi mu genn dal dessena dox bu baakha baax manam doxut dal mom mi nga xam modi Sadio Mané mom dal motax kon fini ni alinu japp dal moy ki di Victor Osimhen Nigerien bobu le nek fofu ci Napoli mom lan japp dal moy dal di jël li nga xamne modi Ballon d'Or bi ndax mom moj dal di gëna jek ndax bo xolé saison bu baax bi mu def ak Napoli def ko ak Nigeria lol dal motax ñu japp dal fini ni mom mi di Victor Osimhen mo dal di gëna jek lu li nga xamne modi le Ballon d'Or bobu le Nicolas Jackson ki di ab coachum di Pochettino wax na ci mom ne dal temps la soxla ak neggandiku manam may ko tuti dal bu ko defé mo dal di amana del ci ndax mom kat mi di Nicolas Jackson japp na dal ci ay fa jafa la nek yu metti metti lolou la daldi ki di Mauricio Pochettino daldi xamle Sadio Mané ak Pape Matar Sarr mom la rew me sport daldi fessel ci xatam bu jeuk comme li nga xamne mo daldi lembe ketu xibar yi moy manam Ballon d'Or bi nga xamne ko wara sédalé nomination yi nak am ci ñaari Sénégalais Sadio Mané Pape Matar Sarr lan ci daldi am ci nga xam dal manes na japp yakar ni man nañ ca bok ci ñi lay joxe wala ñu japp ni man nañ ko yëkëti bal bi jox ko waye nak Sadio Mané bo xolé bi jallu moko jëlon waye ni bi mom lima japp man personnel moy mom dina ko daldi joxe ndax bo xolé saison bi mu gënné taxuta dox lool doxagul tax ñi mëna japp ni Sadio Mané man na jël Ballon d'Or bobu lé Victor Osimhen dal mo gëna jekku gëna yalla ci mëna yanu lool nga xamné modi la mbir mom lé lool li nak mo bëdd yoon waye xamna lu bop atan lolé rek la mbir mi daldi wundu waye ci di Mauricio Pochettino bi nga xam moy yoré gaynde gogul li ci Nicolas Jackson waxna ci mom néna dal Jackson ni ngi don xaar ñewugul naam waye nak day laaj temps de jeu manam day laaj tamit ak neggandiku ak jappalé ndax dafa né ci ay jafa jafa ay difficulté ci la ak di Jackson nek mom mi di ak coachum moko daldi xamlé ci xet momi lé mi joggé fofu daldi dal ci point actu sport mu daldi indi ki di Alain Cissé ak Pape Thiaw mi nga xam ay course yu mag lañ ci rew me Alain Cissé daldi yobbu ñi nga xam ñoo di gaynde daldi jël li nga xam modi première fois
akan bilé bilé ñu génn waye nak pam ki di pap ciow mu dal di ko jël sandi mom tamit ak boné yi manam kon dal bo xol ñom ñaar ñëpp am nañ sens pour dal di mëna jël lu nga xam moy ñeur foot su Afrique bo bilé ñu dal di sédalé waye nak journal bi nga ci ñi nga xam ñoo di am Marocain yi bokku nañ ci nomination yi ndax fune ni bo xolé Walid Ragrag yi mom ñoy bokku na ci foot ci gëna xaré ndax bo xolé mondial bi dafa dal di woné ab taxaway bu am solo and ci ak ñom konem yi nga xam dal gore xaré lan bu ay suñu bono mom tamit ci soko non ni mo dal di woné présence bu baax baax fofé la ci nga xam ni modi ci mondial bobé lañu dal di kenn kon mom ñom ñi tamit amna sax dal di mëna dal di gagner lool yi nga xam ni modi le mbir mom lañu xam ni koy sédalé marka yene kay lañ dal di dal mom tamit mu dal di indi ki nga xamanteni ci modi Kylian Mbappé dal def El Madrid légui nak mom mi di Mbappé li yene kay bi dal di xamlé moy wa Real Madrid seen xel man na gëna dal man nañu ku ndandat man nañu tudd te nelaw ta xamné am nañ ki di Mbappé ba nopi ndax fi Mbappé mi kat bu ngeen ko xol dafa melni xel mi nekkatul fofé nga xamné moy di ci Paris Saint-Germain ndax kéré bi ni joxé li di Ballon d'Or bi mom kat dañu japp ni bokk na ci ñi nga xam ñoo jëk dal di xadé ko manam baddi ko dag seen walu manam ñepp yi seen kër mom ñi moko dal di jëk def mom mi di Mbappé kon nak limi wone lo lepp moy xelam dal ak xolam déssatul fofé ci Paris Saint-Germain gi mu nekk ndax dafa japp ni dal ginaaw bi nga xamné mu ngi nekk fofé ci Paris Saint-Germain ak légui mënu fa jël dara tay bu ko yéy di fa nekk ke du ma sa jël li Ballon d'Or kon nak mom mi di Mbappé jot na mu dal di tokhol li nga xam mo di jëmum yobbu ko fofé ci Madrid kon dal lool Marca yi na dal di xam la ñu dal di dal ci ki nga xam ci mo di lekk bi yena kay mom nak dafa dal di indi ki nga xam mo di président bu Lille bi mom nak lim wax moy sécurité ak karangé warna ci ñi nga xam ni ñoo di football fi ci France ak liko wër ndax Vinland dal sakkat na fi lool bari na fi ndax bu gën xolé kérok Olympique Marseille ak Olympique Lyonnais Vinland motax match bobé lé amul ba tay ji kon nak loolii mom néna ñun mom ñun wa Lille fasiyene wono jog di dox ci ay lendam wala ay ndëgg sax liñ bëgg dal moy dox ci lu leer way nak loolii lepp dal taxna ba dal ñun duñ dem fofé difa football difa amal indi suñu bop ay gañu gañu wala ay violence ndax loolii lepp ki nga xam mo nek responsabilité moy ñi ëmb football bu ligue bobu lé ñi manam ñi ngank ligue bu France dal ñom ñoo dal di wëra jog dal di chambar loolii lé bu fa ben violence amaté wala ben manam ben jeyé dal bu fa amaté japp na ni ñom ñi lé di wa ligue bi ñom ñoo dal di waral loolii lé wala bok ñoo dal di nek loolii responsabilité bobu loolii la ki di président bu Lille dal di xamlé asiyena kay lañ dal di dal mo dal di indi ki nga xam mo di Luis de la Fuente bi nga xam mo ngang football bu Espagne mom nak dafa dal di xey dal di waxtan ak asiyena kay limu xam la nak moy Espagne ñeekatul équipe bo xamné équipe bu ndaw la bo xamné kum neex dugg kum neex genn melni paxum jaar mo xamné ngay baraj baraj ji lool la mom mi di Luis de la Fuente dal di wax ban ko dal di lajale jëme ko ci ki nga xamanteni ci moy di Ramos limu wax ci Ramos moy né Ramos dal fim tol ni mom ci yeen la koy deg way man fatana ay mbiram fi ne ni dal mom limu wax moy ni Espagne équipe la bo xam bu deugar la bu am dool la ba laaj nako sax ci li nga xam modi doole ay doole Espagne neena nak doole Espagne mom mom modi manam joueur yi dañu bari ay polyvalent manam joueur bo xam tan bok football lo militaire bu suba bu la nexe tek ko ci axe wala nga tek ko ci défense mu dal di football wala latéral yoy yep dal ni wakay xamle kon dal mom Espagne mom neena day di wey di am doole bu baakha bax way Real Madrid tamit ñoo ngi ci journal wa Real Madrid log nak ñom gis na défenseur bi nga xamni mom la dal di bëgg muy Gonçalo Inácio bi nga xam nga nek fofé ci Sporting bu Portugal légui nak ñom dañ ko dal di bëgg ni ciokhet dal di koy indi fofé ci seenu club muy Real Madrid bu ko défé mu fay doxal di bërëng ndax ki nga xamanteni ci modi Militao bobu nga xam dal mom mo fa nekkan mom nak dafa dal di amone ay jafé jafé ba nga xamanteni ci mom dal di ñëwagul légui nak ñu dal di bëgg bu ndugé ci li nga xam modi Sanvier bi ñu dal di koy ciopati indi ko fofé mu dal di ko fay samp bu ko défé mu dal di fa wëy di am ab taxaway bo xam dañ lay mën di japp la ci défense ba fofé bu baaxa baax mom mi xamoti may Gonçalo Inácio bobu nek fofé ci Sporting bu Portugal ñu joggé AS dal Sport yene kay mu daldi indi Savi daldi bind maximum de pression manam ñom dal ñi ngi ci ñakare ak jaxle gu mat sekk rawat na ki leen di tagat di Savi ginaaw bi nga xam da deg muñal ci digënté ak Real Madrid manam dal ko daj dooral mu daldi kepp bu ñu joggé nak mu ngi ci xamul terre légui na xamul fu mu joggé fi ni dal mo leen daldi indi li nga xam mo di ñakare mo mi di Savi ak wa Barcelone légui nak juroomi xalé yi nga xam ni amon na leen ñu daldi nek ci ay blessure ñom ñepp nak wër nañ fi ni dal Savi mo yor ceggal guyo moy xol ndax da leen di ballo am dalen dal di wey di tek ci bang bi wala dalen di wey di xaar banu gëna wër lool lepp dal mi ngi ci journal bi way nak ñi ngi dal di xaar ak ciopité go xam tal mi soxal match bobu le mo xam ndax bo xolé match yi nga xam yeb passé na ak Savi xalé rek mom la lan tek ñuy football mag ñi dal di tok kon nak tay ji ñi ngi dal di xaar ba xam day dal di duggal mag ñi wañ xalé yam de tax Ferran Torres bo xolé ci attaque mom mo fa
nekkon le wandes ki day werul won way nak ko wer na ta day departer te leer conférence de presse day dal di xaar mom mi le a bo xole digg ba tamit amna fa ay ciopité manam ay gone ñor ñom ño fa nekkon ko ci melni ñom café gaay ñom ña fa nekk way na fi ne ni loolu lepp dal mom ñi nga xamni ño blessé won dal delsé di len xol ba xam day dal di weyel la fa nekkon am day dal di am ak ciopité loolu lepp dal mom lañu ki nga xamanteni ci modi export yene kay dal di andil ci xata bu jekk ñu dal di fay bayiko dal dem ci mundo deportivo mom no dafa dal di indi kibis kimis la daldi xey fessel ci xatam bu jekk mom mundo deportivo waye nak kimis mi ni dafa daldi wax ni kimis kat contrat am fofé ci bayern munich manam 2025 la daldi wara jeex waye nak bo xolé nekkinam ak wa bayern ñom dal neexatul neex bu tax mu daldi mëna yok contrat am taxna dal ba fi ne ni di wa barça ñom neena dañ ko daldi bëgg ginaaw bo xamanteni ci ag nañ ci dénga maamé saison bu jeexé dal ak dañu bëgg dal bu féké yokul contrat am ñokoy daldi ciopati yobbu ko fofé ci barça mu daldi wëy jappalé ki nga xam modi safé momi di kimis nak mom amna yéene ak mëbété xol bo xam dal mom la ci nek moy dem fofé ci Barça and ak ki nga xam modi Savi dal di liggéey nam ay équipe yu bari ñagal wala club yu bari ñing ko dal di bëgg way mom mi nak ki nga xam modi Barça mom dal la tan mom mi di Kimis mom mi dal loolu no Mundo Deportivo dal di xamal La Gazzetta dello Sport mom nak limu indi modi Juventus ak Inter de Milan bi nga xam dal mom mo dal di fété ci bop classement am Inter mo ne ci bop classement ba ki nga xam modi Juventus nak dafa ko dal di seus rek nak te diko rek nak manam fi ni dal limu bëgg dal moy mam romb ko mom wëy di dem te do ko dap mom la Juventus dal di bëgg way Inter nak mom lim bëgg moy dal gëna dëggal bopam ci bop classement bo balé waye nak ki nga xam modi Paul Pogba mom nak FIFA mi ngi dal di daas li nga xam modi ñaari at yo xam dal di ko fe dal di acc ci terrain nga xam do dugg ci terrain mom mi di Paul Pogba lool lepp nak na am jappes na ni yemb na ba fi ne ni dal mom danako officialiste ko rek mo dal des kon Paul Pogba mom ñaari at ngi ni yu koy xaar yo xam ni do dugg ci ab terrain di sol ab dal di denga mamé di football lool la nu la Gazzetta dello Sport dal di indil Aling Nicolas Jambari fak tudd ji mom nak mom la daldi Tribune Sport daldi xey bind ci xëtam bu jëk Aling Nicolas revenait sur la terre lola daldi xamlé ginaaw biñ ko dencé won waye gennu na daldi wëyel li xam modi mebeutam ci combat mutlo bi ak Ama Balde bi nga xamni japp nañ ko fi ay ati at mujjul won soti waye nak fi ne ni jappes na ni man na soti ndax li nga xam modi de nga mame seen ay jakarlo def nañ ko li nga xamne modi tamit open press def nan ko ndax bo xole amul lo def na ki Ama Balde def na kon combat bobu dal ñi ngi wëy di am yaakar def na ko seug beure mo xam nak kan moy daan koku Allahu ahlam yalla rek mo xam mud loy door mu daanom amay door mu daanom dañi chaxabal dañi roof dañi xatar bi am dañi dal di def li kuluj mba ñu mbot lo lepp dal mi ngi ci sunu kanam ndax Ama Balde mom tamit mi ngi dal di wax ni mom dal li mu bëgg moy wa pekin nañu tok dal di koy nekk mu dal di yanu li nga xam modi chrome bi manam ndam li bu ko defé nak muy roi de sarène bobu nga xamanteni ci mi ngi nekk ci bop ki di mutlo mi koron bop mom dal li wax da mo non tok xaar ko mu di nako ciopati andil ko wa pigen bu ko defee ñu dal di bege di contane diko a titoro waye mutlo tamit mom mi ngi ci journal mom nak waj na waj fa mara waje xam entraîner na manam waj na mestigma mentalma moralma lu lepp dal mom mi de mutlo mom waj nako jeme ko ci ki nga xamanteni ci modi Ama Balde do mu pigen bi kon dal mom combat bu neex ngeen gis bu sap sap bo xam dal bu am goulay doon bokki dal li wax moy combat bobu non nan ko beure ci jamm supporter tamit ñew supporter ci jamm ak salam baña def ben violence bu ken dajji ses bu ken sanni xeer bu ken sanni ndox bu ken sanni saw bu ken def dara nan dal di ñew tok setan ko djib manam digma manam ñew nek ay supporter yo xam dal yu lix lañu doon supporter yu bëgg seen bop bu ko defé ki yalla may ndam mu dal di daan bu ko defé ñu dal di ñibbi waat waajal yenen combat mbokk yi cënt ak gërëm ñel na leen ginaaw bu xibaar yi buuré ñu dal di leen tagoto bu ndul taggo yeen ba ci kanam ak yenn xibaar bu ande ak dogalu borom bi